asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi comme ni leen koy defalee saa yu nekk rek di leen tànnal aslëf loo xam ne yaakaar nañ ne ba leen ko joxee dana leen amal njariñ ci gént ak ci yeneen tegtal ak ci yeneen xeeti xam-xam tey nag dañ leen a indil gént ay gàllaaj moo xam ak ndombala moo xam ay pas-pas yu ñuy gas di ko suul moo xam saafara la ak yeneen xeeti gàllaaj nag ñaare mook ngànnaay ñoo yam bu dee kuy xëccoo ak pal gént ñu takkal ko ndomb ak tànk wala ñu jox ko gàllaaj dana jot ca pal googa bu dee ku feebar gént ñu jox ko gàllaaj wala ñu takkal ko gàllaaj dana wér ca tawat jooja gént di takk ay say ndomba wala ngay takk gàllaaj loolu dana tekk kaaraange maanaam dana tekki koo xam ne ku aaru la ku am kaaraange la gént tamit gàllaaj dana tekki lu baax luñ la jox rawatina nag moo xam da nga dem cib sëriñ mu lay ñaanal wala mu jox la saafara nga sangoo ko ñaare yu mel noonu boo ko jëfandikoo boo tëddee guddi da nga gis takk gàllaaj ñuy xamal ne lañ la jox baax na ku gént say gàllaaj réer loolu ak jaaxle la mooy gàllaaj yu réer ba tey ku gént say gàllaaj dagg loolu gàllaaj gu toj la gàllaaj nag li ko mën a toj bari na rab day yàq gàllaaj seytaane it day yàq yenn gàllaaj yi kon gàllaaj bokk na ci gént yi firndeel ak yàqoom moo yima lim sànq muy gàllaaj gu dagg wala gàllaaj gu réer wala sax gàllaaj goo xam ne danga ko gis ci sobe ci gént loolu day firndeel la sax gàllaaj gi toj na demal wuti beneen ba tey bu fekkee da nga gént ay ñuy gas di fa suul lu mel ni ay téere wala du fa suul lu mel ni ay fos-fos loolu day tegtale liggéey buñ lay liggéey wala liggéey boo xam ne dafa nekk ci barab bi ndax am na ci ñoo xam ne ñaare loo leen def rek buñ tëddee guddi dañ leen koy wan ba tey ku gént di sangoo saafara moom itamit aaju ju faju la bu fekkee da ngay xëccoo dara da nga ci jot bu fekkee feebar la da nga wére ca feebar booba mu gént di sangoo saafara kon yooyu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na nag ñu bari léeg-léeg dañuy laaj ne dama dem ci sëriñ maa gént dem ci sëriñ wala dama gént dem ci seetkat mu may seetal ñaara seetkat gént dem ci seetkat wala gént dem ci sëriñ mu lay wax li ne ci yow loolu ñaare yàlla lay dimbali wane la ko noonu ci gént ngir xibaar la yu ne ci yow ñaare yu mel noonu boo ko géntee luñ la wax rek ci gént gi loolu la su ne dañ laa liggéey xamal ne dañ laa liggéey suñ la waxee ne diwa la liggéey xamal ne diwa la liggéey
suñ la waxee ne liggéey bi ci barab sàngam lañ ko def xamal na ci biir liggéey bi ci barab sàngam lañ ko def gént yu mel noonu taawil moom bariwu ci. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci wàllu gàllaaj mën naa gën a yaatu nag waaye lii daal takk-takk la ci boo xam ne ñu ciy bàyyi suñ xel bu baax a baax. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.